revue de presse di am mbégte bu baax a baax ñu leen di jaajëfal am nañ mbégte day taxaw seetlu comme revue de presse moom dañu revue de presse démb daanaka moom la ñuy revue de presse tey rek muy affaire Mimi Touré bi. Mimi Touré jël na le waa jébal ko président ensemble ñu fàttali moom kon ni nga ko waxee woon démb rek Mimi Touré moom Benno Bokk Yaakaar la bokkoon fal nañ ko fa ay poste te àndoon nag famille Macky Sall boobu ñuy wax mu faral mu kas ko dina donte li muy kan sax dëgg la jël say mbokk teg yaa ñeneen bokk ci am taxam nag mais muy rek pour dénoncer loolu parce que moom mi woon ci biir xalabul dem ba génn bëgg a xalab loolu kooku moom yaakaar naa xel sax xalaatu ko beneen bi si topp mooy dund gi dañ ko wàññi waay dañu wàññi dund gi sénégalais sonn nañ ñu nekk fii di ñu wax a wax tey suba rek mu nekkoon seen revue de presse nga am contentement jërë ngeen jëf taxaw seetlu loolu